benn kuréel bi nag dañuy jaamu yàlla waaye bu leen kenn gisatut ñu bàyyi dañuy ngistal benn kuréel bi danañ jaamu yàlla waaye dañ koy dóore nit ñi dong buñ mënta dóor kenn bàyyi. nee na nag bu ëllëgee suñu borom day def adduna mii ñu nekkoon di fi jaamoo yàlla taxawal ko lu mel ne def ko ab saako ne génneel leen ma fii li ma ci moom ñu génneel ko lam ca moom lam ca moomut nag fu mu ko jëme da koy sànni ca mbalit ma lu ciy mujj taal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ida kaana axiru zamani saarat ummati thalaatha firaqin firqatan yacbuduuna allaha xaalisan wa firqatan yacbuduuna allaha riyaan wa firqatan yacbuduuna allaha taala liyastakiluu bihi nnaasa fa yaqulu allahu azza wa jalla lilmuxlisina idhabuu bihim ila aljanna wa yaqulu lil axarina umdu bihim ila nnaar. kon yàlla na nu yàlla boole ci xaaj ba nga xam ne dañuy jaamu yàlla rek te yàlla tax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaamu yàlla gi la ca di ak jaamu yàlla dëgg diggante nit ki ak jaam bi yàllaa xam nattukaay ba waaye am na charte li nga xam ne daf koy def digganteem ak jaamu yàlla yi it nit ñi mën nañoo xam gannaaw bu yàlla xamee waaye la ca yàlla yi jàppe lu baax ëllëg mooy la ca àndoon ak ixlaas loo xam ne yàlla daala tax mu di ko def bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ daan wax ne hada lillahi wa hada li shurakaina suñ masaan bay ba mbay mi àgg dañuy fab ab xaaj teg nee ne lii yàlla yee ko moom yàlla yi nga xam ne ñooy taw bokk yàlla mooy taw moo xam ne nii bu ko sawar a dëgmalee bu dee bant la mënta daw su ko am wal dëgmalee bu dee tabaxu ban la mënta daw foofu nit dellu na fa gannaaw lool ndax alastu bi rabbikum qaalu bala nit ñi la doon waxal waaye am na ci nit ñoo xam ne lahum xulubun laa yafqahuuna biha wa lahum aayunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadanun laa yasmacuuna biha ulaika kal an'aam bal hum adal ulaika humul gaafiluun. am na ci nit ñoo xam ne lu wax bari duñ mës a taataan mukk jàpp nañ lañ jàpp waaye fas yàlla nag ndax xol bii gëm ak téye seen xol yi dafa tëju na ba noppi yàlla ñu ci Yàlla musal boo leen di wan duñ mës a gis ndax dañuy xool ni waaye duñ gis dara soo leen di wax waaye dañuy déglu waaye duñ dégg dara lu dul lañ bëgg a dégg rek mel ni ay bàyyi ma ñoo ngi sax bàyyi ma yi leen tane ndax bàyyi ma yi déglu loo wuñ leen wax loo wuñ leen laal loo wuñ leen lekk ak naan lañ leen defloo ña nga ca kon boog ñu gën a fàttaliku li ñu fi indi woon te bàyyi na fi bokk yi kat wax ji lu mu bari tàcc yi lu mu bari jayaate bi lu mu bari la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jële ko ci njàngaleem suñu boroom bu jeex day gën di wér nee na ku faatu ñett dana ko topp ñetti yëf waa këram ak njabootam danañ ca ànd alalam lañ koy waajale ak jëfam ñett lañ waaye suñ dencee ba noppi njaboot gépp dañ ak xar yi dañuy wàññi ko waat dellu ca kër ga alal dañ ko dugaloon bu dee otoom la oto ba day wàññi ko waat dellu lu mu fay desal jëfam jëf jooju nag ci la ko yàlla di àtte moo ko wax ci alxuraan bu ko ca àttee bu fekkee lu bare yàlla taxoon muy def mën na ca sukkandiku dooleel ko ba mu fees dell bu fekkee ne xool na ko xool amu ca dara da koy bàyyi ak ñoo ñee taxoon muy def ñooñu nag danañ tal lu nekk ba mu des jël ci la ñor di ko jox keneen yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin